taane te Ahmadou Bamba ñu déglu ko bu baax radiyallahu taala anhu waxtaan wi ñaar la daan waxtaane tuuti ci fi mu jaaroon ci zahir mu di jëmmam gannaawam li tubaab la l'itinéraire spirituel moo di ci maanaam yoonu yàlla bi mu jaaroon yoonu tasawuf woowu ñoom fa jaaree ak ci jaar-jaaram lu bokkul ak jaar-jaari zahiram yii nga xam ne moom la ñu nekk li jaar-jaari zahir yii bu ma ko dee waxtaane am na détails yu bari yoo xam ne xaju fii du ma ko tudd ndax loolu maanaam histoire ci li ñu bind rek ñu ko mën a xamee wala témoignage maanaam seede bu taxaw ne maa fekkee woon seede bu mën a taxaw ne maa fekkee woon amatuñu ko histoire wuute daf ciy bari léeg-léeg dana am wuute yoo xam ne amul solo danaa seet bi nga xamee ne ci sama gëstu li ma ca gën a taxaw ci gëm ne lii moo gën a wér ma wax ko bàyyi la ca def ni ki tey ci bi gaal gi ko yóbbu woon Gabon waa xam Ndakaaru ñaari fan ca weer wa la fa deqee ñaari fan ci rabu saani la wala fukki fan ak ñaar wuute yu mel noonu damay wax rek bi nga xam ne moom laa gën a jàpp yeneen i xew-xew yu ndaw maanaam détails yi tafaasir yi nga xam ne itam amul taasir amul loo xam ne lii mën na koo jëriñ ñenn ci ñuy déglu ci wàllu seen xol jëme ko ci buntu yërmande bi dana ko bàyyi ndax jamono bi matul loolu dafa gàtt. su tàmbalee bokk ci ne boobule sang moom bi mu ganee adduna guddi àllarba la ci weeru tam xarit te booba weer wi am na ñaar fukki fan loolu le dundam gi mu am ci adduna ay wuute am na ci ndax xam ngeen ne jamono yooyu ci dëkk yooyu amuloon li ñuy wax États-Unis jubbini bi la déclaré amul woon te it mag ñi liñ gënoon a jàpp weeru xamar yi bi nga xam ne moom la lislaam jàpp wacc fi as-sanatu shamsiyya am na xisaab bu ñuy xisaab ba dab bu ne ci as-sanatu qamari ñu mën a xam fu mu correspondre ci as-sanatu shamsiyya waaye loolu lépp détail la yoo xam ne bokku ci li leen gën a jëriñ lu leen ko gën a jëriñ ñu ngi fi kon mu tàggane ko bi nga xamee ne nag kon neenu ñii juróom-ñaar fukki at ak ñeent la dund ci adduna ñii juróom-ñaar fukki ak juróom am na ñu dem ba ne juróom-ñaar fukki ak ñaar détail boobu amul ahamiya bu waral mu di ci yàgg mu jàpp na itam ganna at min fi jógee gàddaay bi am na junne at ak ñetti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn bi nga xamee ne dëkk bi mu dikkee ci adduna mu di Mbàkke Bawal béréb ba suñ ko nattale soriwul raay bi fi raay bi nekk léegi mu nekk nit koo xam ne ci waxtu woowu am na xaat lu mu wuteeg nit ñi ci ñuy seetlu bu di ab ndaw bu doy waar nett nañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy xaleel daawul ma sa jooy lu dul suñu dindee ay yëreem léeg-léeg guddi mu jekki di fët yi mel na ku si buru du mën a nelaw ba ñu génn bu ñu ko génnee ci bitti mu téel xool asamaan si di xool biddi yi di xool ba dal gëmmentu doog a nelaw nettal nañ yu bari ci Ahmadou Bamba yu xaw a deme noonu ci yàlla baal na biñ koy boot buñ bëggee jëm koo xam ne bérébu boo nga fa dootu noppi dañuy dégg baaxam ba ñu wàññi ko ci bu nit ñi dee tëdd bu fekkee ne béréb bu ñuy jullee la ca béréb ba du fa nangoo jógee ba ba ñu ca sonne muy ci ay détails yu bari yu am maanaa te duñu am jotu mën ko waxtaane ba muy àgg ci jamonoy dal jàng ñaari wax am ci ndax mag ñi ci gën a bari juróom-ñaari at lañ daan dal ñi juróom-benn waaye juróom-ñaari ñi gënoon a bari ñu jébbal ko koo xam ne mooy nijaay kooku tàmbali di ko jàngal ba mu sori kooku di nijaay jooju jox ko jeneen nijaayam kooku itam mu di ku njëkk ci sëñ Mamadou Boussa ak ñaareel ji di nijaay sëriñ bi nga xam ne moom la ko jox muy sëriñum ñaareelam
di tafsir Mbàkke Numbe si Mbàkke Numbe di ko jàngalee di ko jàngale jàngal na ko diir bu yàgg ba ci faatoom la ñu teqalikoo ñuy wax ne la taj dana ashadda an-nas adawatan la toll woon ñii ne miin na ba xaw a mokkal nga xamee ne mu ngi jóge foofu dellu ci waajuram ndax ñaari wax ñooñu mën na dëppoo ci kaw la taj daan na fekk muy ñàcc di gëndale kon ñaari wax ñëpp dana nekk lu am waaye bu ñu dellu see ci waajuram ci kon Pataar am na yeneen i sëriñ yu mu continué di topp ay luwaam di jàng bokk na ci ñooñu nga xam ne topp lu na ci ñoom sëriñ bu ñuy wax maam Balla Diakhara ak keneen ku ñuy wax Cheikh Ibra Binta nga xam ne maam la ci moom waaye loolu lépp boobu mu ngi ci kër waajuram ci Saalum jamono yi nga xam ne Maba Jaxu tafsir Maba Jaxu rahimahullahu jamono yi mu dajalee fang waa réew mi yëpp sëriñ si ak ñi leen àndal mu woote jihaad di xeex bi ñu ko daan rek somm bi nga xamee ne nag tafsir Maba rey nañ ko ci somm ñu bari ci sëriñ si ñu dëkkoon Njaambur ñu dëkkoon Bawol ñi dëkkoon Jolof ñi ci ëpp ñu dellu seen dëkkoon Maam Mor Anta Sali bokk ñi dellu si bi nga xamee ne nag Xaadim moom sëriñam boobu ko doon jàngal dellu suul mu nekk fa continué di fa jàng ko moom ba ci diggante boobu la tàmbalee di jànge ci Cheikh Samba Tukulóor jàng na ci moom xam-xam ba jàng téere yu takku ba amul ñaw ci xam-xamu diine ak xam-xamu arab mu dellu seet nag fekk waajuram dellu si woon na moom jóge Saalum mu dellu si moom fekk ko ba mën a Pataar Lat Joor nekk kër Amadou Yàlla ndax Maam Mor Anta Sali Lat Joor bëggoon na ko daan ko laaj xalaatam di ko ñaanloo di ko def loolu nekk waaye Maam Mor Anta Sali mujj la nangoo dëkk ak moom ci benn béréb ndax jàngalekat la ay taalibe la amee di leen jàngal di leen yar mënu la jaxasoog buur waaye daana dëkk ci dëkk boo xam ne du ko sori ba waxtu amee ku ci bëgg a gis moromam mën koo gis ci lu dul coono bi nga xamee ne nag ñëw na Pataar te booba Lat Joor nekk kër Amadou Yàlla sëñ bi ñëw fa nekk ak waajuram woowu Maam Mor Anta Sali di jàng ci moom ci diggante boobu la daan def bu woyee jox ko ak xaaw bi ma jaxati kala mu di ko toppal di waxtaan ak moom ci daqaa'iqu lugha arabiyya maanaam nga xam ne subtilité de la langue arabe sew-sew yi ci làmmiñu arab nga xam ne jàng mu xóot la laaj daana ci jëflante xaaw bi ma jaxati kala mu di ko ci teqantal naka la nga demoon ci dëkk bu ñuy wax Njaañ foofu ci wetu Kokki Cheikh Ahmadul Yadaali boobu nga xam ne Mouhamad ibn Mouhamad la tudd waaye mi ngi gën a siiwee ci turu Yadaali bokkul ak Mouhamadul Yadaali Daymaani beneen bi nga xam ne moo def Zahabul Ibris tafsir Quran boobu nga xam ne kooku moo gën a yàgg Ahmadul Yadaali boobu jàng na fa balaaxa am nañu warante ci ndax jàng na fa mantiq wala déet ba nga xam ne nag waajuram gis na ne kii daal bu ñaw la te ku xam bu baax li mu jàngale te borom xel mu leer la ku mën a jàngale la mën a teqantal mu nattu ko ci jox ko ay kër mu jàngale mu gis ne am njàngale mu sax a gën a rafet mu jox ko féetale ko ñu ëpp ci taalibe yëpp di leen jàngal ba mu ji taalibe yëpp xemme ne jàng ci moom mu gën a leen jàng ci Maam Mor Anta Sali mu daal ñu koy bàyyeeg daara ja muy jàng sëñ bi nag li Maam Mor Anta Sali nekk ko suuf lépp mësu la feeñal dara boppam mësu la jëfal dara boppam ndigalam rek la toppoon du yaranteeg moom dara lu mu ko digal di ko teg benn baat di ca defal dara di nekk nañ koo xam ne meloom taxoon na Maam Mor Anta Sali wegoon ko soppoon ko
ba xaw koo ragal wóolu woon na ko it lool daal ñu nekk dina am na benn bés benn xaritam bu bari xam-xam ñëw moom waral tamit di waxtaan ak moom ba di ko laaj sa doom ji may dégg mu ne ko xam naa boo demee sax dama ko ci àll ba ndax moom du jóge nit ñi yàlla bëgg leen ko lool wéet nee na ba mu fekk maa ngi ci néeg bi di ko dégg ak sama nopp bu suturaal ko dal di yolli ko ndànk jaar sa gannaaw ni ba dem ca àll ba nga xam ne bu ñëwee bi ma si fekk noonu suñu borom soppaloo ko wéet moom dong ak bu tooree bu yàgg mu génn ci lépp lu mu moomoon du moom dara mais rus naa moom dara ci àdduna daan topp itam xam-xami ahlu tasawuf ak seenu sóobu ak seeni defin ak seeni waxin di way ci seenu lamiñ nañuy wayee di wax ak yàlla nañuy wax ak moom di xas adduna ak képp bu jublu adduna nañ ko daan xasee di nekk li ci seeni way cofeel bu ñu am ci yàlla ak mar bu ñu mar jëm ca loolu nag dañu di yokk ci moom di yokk ba àgg ci li ñuy wax xaadisul warahaani al warahaani waxtaan naa ko ba tey ci conférence yi secret boo xam ne la suñ borom bu ko tegee ci kaw xolub jaam adduna li ci biiram dootu ko sax dana nam yàlla namel boo xam ne moo raw ku maru xundoñ boo xam ne bu naanul dee daf daan jékki-jékki ci génn bu génnee jaar ci àll bi di daw di wax mel na daw bu dee wax ba mu yàgg ñu jékki-jékki ne tëj njóoy jëm feneen dégg naa benn bis bu ko benn mbàjjanam laajee lii ngay def li ko waral lu laajee ko ndax xam moo damay def rek fu ma toll di dégg ak baat ñu may woo te du ma xam fu mu féete bu ma féetee fii ba ma wax ba jub see dégg ci baat bi feneen te xamul fu mu féete xamul lu mu doon bi nga xamee ne ñu ngi ci diggante boobu sopp boobu mu soppoon yoonu tasawuf tax na mu daan solo seenu col daal di neppe la daan sol li ñuy wax laaya boobu lu mel ne ay sor yoo xam dañ ko xar ci digg bi moom la daan sol dafa daan yor yàq di dox ci àll bi di xalaat mbiru borom ak mbiru ëllëg di xalaat gaa ñu baax ni ci lu jaar ba àgg fa ñu àgg am la ñu am ñu di ko leer toujours ne ko borom teen yooyu kat fa ñu jaar ba gas seeni teen fu lay war a jaar ba gas say teen waaye doo doyat ci dooraat ci teenu jàmbur ndax li la aajoo ci ndox xajul ci teenu keneen moo am benn bis gan boo xam ne bii dafa jóge gànnaar ñëw fa daan kër bi ci Cheikh Sadou Abihi radiyallahu taala anhu bi mu ko gisee mu amee melo woowu bopp bu sëq te set soog laaya amee daal melo kuy muritu di tërbiye nekk si yoonu tërbiye mu sopp ko lool taxoog moom di waxtaan ak moom waaye nag da ko wax bis ne ko wallaahi boo àggoon ci sama sëriñ ba maanaam Cheikh Sadou Abihi ku mel ne yow biir bu gën a gàtt rek da nga àgg ci yàlla mu ne ko mu ne ko waaw sëñ bi daal di parce que yéene ci xolam ne suy dem rek mu ànd ak moom topp ko jàpp loolu ba mu yàgg xaw ma lu ko xamal maam moo anta sën benn bis mu woo ko mu ñëw mu ne ko Ahmadou mu ne ko Mbàkke mu ne ko li ma la bëgg a xamal moo di ne gannaaw am naa ci yow ndigalal waajur ak sama jur bul génn dëkk bi ñu gannaaw bu ñu jógee ci géej gi am na mbooloo mu ma woo di waxtaan ak ñoom xamal lépp ne ndax am dégg ndigalal waajur am na njëriñ ba doy waar ndax yéen ñii topp ci man bu fekkoon ne du woon ndigal loolu nga xam ne moom la ñu te ñu moo ante sa digaloon boo bëggee dem gànnaar kon lu ma am falaa koy jëlee te boobaa taalibe ñu ngi doon waaye gannaaw bu ma déggee ndigalam suñu borom xamal ma ne ma këyit bopp nga war a am sa taalu bopp doo ko jafale ci beneen taal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo lay taalal sa taal ñu nekk ci loolu nag di ko nëbbu maanaam li nekk ci xolam nekk ci xelam te maanaam sa tey ngi dund mu nëbbu ba am sëfin atum junni ak ñett téeméer moo war di sañi génn àdduna
xalat yow sëñ na ko rabbi asxaabaka bil himmi wala rabbihim bil darsi ndax loolu Mbàkke Kajoor la woon wala ci bu mu soog a dem Mbàkke Bawol am na ay xilaafaat bis boobu wax ji gën a nag Mbàkke Kajoor la ci gannaaw loolu la dem dem Mbàkke Bawol bis bi nga xamee ne jot na ndigal loolu ci Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñu daal di sëy dajale mbooloo mi ànd ak moom nit ngir jàng ñu leen léegi képp koo xam ne toppoon nga ma ngir xamlu te xamloo tax nga nekk yooyu naa la nga seet feneen ba mën a xamloo képp koo xam ne nag li ma bëgg nga bëgg yoon ma soobu nga soobu nga toog des ci man coow li bari ku nekk jóge sa xalaat ñu jaar ci ba ca ñu ëpp dem wuti fu ñu jànge ñu gën a néew des fa ak moom waaye ci diggante biir boobu rek wala yi dafa amee ñaari leer nuuru salbin wa nuuru jëlbin nuuru jëlbin day xëcc képp ku yàlla yërëm nuuru salbin day dàkku képp ku ànd la ku yàlla naru la gërëm ku yàlla naru la yërëm leeram dal di xëcc mbooloo mu dul jeex lu jeex bi ñu sañ ci seen Mbàkke Bawol xam ngeen ne nit de bu nekk ci biir ay mbokkam ëpp leen daraja gën leen ëpp leen lépp dana leen xiif mënu la ñàkk loolu indi ay xew-xew ca jàkk ja duñ daan jiite te ilimaani waa njatare yi nga xam ne dañeen fa sampoon murid yi bañ na Sëñ Tuubaa kenn dox ci kanamam te xew-xew boobu am na ca ay bëy yu Sëñ Tuubaa bind ñu Cheikh Ibra Sarr ak bind ñu Cheikh Ahmadou Kabir nee na Cheikh Ibra Sarr bi zaata yaa xëy Ibrahima mawlaaka xayral jazaa min daarayka awlaak fa'lam bi annaka indi zuriban amalan wa zakiran faqat fi dunya ukhra fadum ala sidqi wal ikhlaas mujtahidan fi sirri wal jahri kayfa al mujahid te xare ba mu xare woon tànk ci bay ca war a am ba loola am jërëjëf mu ne ko awlaaka mawlaaka takriman wa tabjila hatta tafuq bihi ya ahmadul jila ولكن الدهر آداب الحديث بها فلا وقد أنها قال رسول الله مثل هذا ما تخوف من ذلك. يخلي تخلى مورا ونجي أن تحت دال دي تخوف ما تبغى سن تجار السلام. يا أبي أم بس تبغى سندون يكتب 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 وهم أدنى دب سنتون كرجي دال نيو كل شيء يكتب. ñii ñaan na ci ñii wut ci barke ñii ziyaara ci biir tàggal seeni bàkkaar ñii wut ci alal xaalis alal bi nga xam ne ñii koy sotti te doo ko dara te ñu ngi la jox ñu ci loolu jamono yooyu ñeenti at yooyu nag ñaari at yooyu bi ñu jógee Mbàkke Bawol ñaari at yi ñu ci teg Daaru Salaam ñu àggale Masaalikul Jinaan ci diggante boobu itam la wàcc mën di ko wàcce Cheikh Adama bi Cheikh Ibra Fall Sëñ Gaawaan Sëñ Asan Njaay ila axiri bi diggante bi nga xam ne nag taalif na Masaalikul Jinaan mu di téere bi fondement yoonu murid xam ngeen ne gannaaw Daaru Salaam la sant Touba gannaaw Touba la sant Mbàkke Jolof moo di Mbàkke Baay loolu yëpp la waral soxu loolu ak wëndeelu gundaan wëndeelu àll bi nga xam ne léeg-léeg ñu toog jamono yàgg duñ ko gis ci àll boo xam ne dafa lëndëm loolu ñuy wax gaynde sax daana fa nekk bu ñu toogee ba seen xel dala ci xamatuñu fu ñu nekk ñu di ko wër ba waxtu ñu ko gisee fexe ba delloo ci ko soo jëlee raxas bopp bi bàyyi ko mu delluwaat ba mu gis benn rëbb boo xam ne bu ñu noon àll bi tam rëbb ci àll boobu lañ ko dénkoon waxtu woo xam ne soxla nañ koo gis moom la ñu koy laaj fu mu ko mujj gisee wala fu mu war a toll daañu nekk sax ne rëbb boobu la léeg-léeg daan ñëw di ko nuyu ci digg àll bi ci nekk ba benn bis bu di ko laaj keroog bis sàngam ca yoon la fa la waroon moom ndax xamati nga béréb ba ma fekkoon ba mu ne ko waaw fekk béréb boobu mooy béréb ba mu doon wut fekk yàgg na ci di ko wut mu xam ne ci béréb boobu lay amee lenn ci li ko suñu borom dencal te war ko koo jox bay dem ci géej ba nga xamee ne rëbb ba yóbbu na ko ba wan ko ne ko béréb fii de laa fekkoon nga toog mu mbaar na ko am na lu ko def ba mu mbaar na ñam ko doon mbaarloo def leen ni ngeen noppi bu leen xamal kenn ne leen danaa di nekk fii ñooñu sax
ngir ñu mën a xamaat yoon dañuy def suñu jaar damm ngeer wala garab bu ndaw bu ñu romb damm ko bu ko defee mu xaw ñu xam ne fii lañ jaaroon buñ ko bëggee demati waaye dañ koy dem ci nëbb ba waxtu yoo xam ne ni war naa dellu ci kër mu dellu loolu doomu aadama yi may ñu ko fa mu yekk nag kam te booba moom ci boppam ñoo xam ne ci jëriñam lañ ko nangoo nee na leen bu ma dina moon ci géej gi dana alake ndax boobu maa ngi demee nit koo xam ne dafa nekk ci réew moo xam ne kenn xam ko benn kër gi dugub waxuma ay di ko am nit koo xam ne lu war a si daan tuddee dagga dafa ràbb ay sàqam ba teg ba mag ko gis dafa ne fees na benn dugub adduna bët yenu seeni saako seeni nag ñëw tëdd di ca sàqee nit kii ubbee sàqam yi rek lu bon mën daan lekk fekk booba dara ñëw sa mu ne ndax booba am na kasfu am na iman ak islam ak ihsan waaye liggéeyal borom ba mu gërëm ko ba jox ko añ boo xam ne képp bu ko waa suuf yëpp kafoon dana am lu ngeen añal ëllëg amadu ko loolu moo tax mu ñaanoon boromam yoonu géej gi ndax foofu la mën a wéete ba jox yàlla li mu ko bëgg a jox mbir ko ci xelam ak ci xolam ak ci jëm ci loolu la loolu mooy yoon bi nga xam ne ci la woo doomu aadama yi jëlee ci moom ci boppam ñu ngi wëndeelu fu nekk ndax booba dana gul ci géej gi gën gi ci géej gi ne ko gën nañ ko xamal ne ko yaa ngi dem mu xam seen rek am na lu ko yàlla denc ci xamul li ñuy def ba jot ci mu wëndeel yoon yër bu xaaj yi njëkk a jële ci waajuram ànd ko yër bu yàgg di def itam képp koo xam ne gis na la nga ànd ko te ñu jox la ko ñu yaakaar ne mu xaddam nga ci maanaam ku ñu jiital ci wér boobu nga jiital ji wér boo xam ne yàlla ngeen ànd na ca ñu jël ci yow wér bi ba muy diir bu yàgg ba jóge ci jël wér bu sew bi wér di ko diir bu yàgg di ko ci jël wér bu fii yaa ngi wér di ko wér bu yàgg loolu lépp diggante bi muy wër di ziare fépp fu mu yaakaar nitu yàlla di dem di wëndeelu ci diggante boobu mooy diggante bi nga xamee ne nekkul di ko sax ci benn bërëb fu mu nekk saa yi dañ ko daan laaj ci dem di ko fa fekk mu di leen daw am rek jamono yoo xam ne danañ leen ko dogalal ngir di ko waxtaanee ñoom di leen dëfal di leen ñaax di leen jëmale ci yàlla di leen fàttali di leen digal di leen tere booba am na iman dëgg iman am na islam dëgg islam am na ihsan dëgg ihsan am na kashf waaye amagul al faqr akbar bi nga xam ne bokk na ci njëriñ ñu ko war a am bokk na ci ñu ko yàlla dencal ci loolu xam na yoonu tarbiya cheikhu tarbiya yi la itam cheikhu tarbiya la itam mu di mën naa tarbiya nit ba mu sell ba di xaar kashf wala faqr mën naa itam yéegi jaam ba mu jege boromam waaye lu bëgg lépp amagu ko mu seet jëf bi nga xam ne mooy natiija maanaam résultat wu xam way xam yàlla ni ñu jaar ci taalibe yi li nga xam ne mooy àggal nit ci yàlla te mooy nit ki dem ba nga xam ne yëngoom yëpp ak daam yëpp ak yëngul xolam yëpp ak dalam xolam yëpp bëgg-bëgg xolam yëpp yoonam yëpp du dara lu dul ngir yàlla ak bëgg yàlla ak bëgg yàlla lii am na taxaw bi wax ak taxliyatu wa taxliya mu di leen ko jaarale ñi nga xamee ne docteur waxtu doon soolo ak ci moom ko passé visite xam feebaru lan la xam li koy faj xam li muy bañ bindal ko ordonnance naka noonu aaj bi leen waxtu la ne jàkk rek dana xam fii ban feebaru xol la amee bu dee rëy bu dee kañaan bu dee tayeel bu dee bëgg adduna bu dee bëgg daraja bu dee bëgg lekk ak bu dee bëgg waxtaan li mu mën a doon dana ko xam la koy saafara ba ba sëñ Tuuba toll na foofu ku ne jàkk xam sa onu bu nag yëpp bu dee taxliya di leen defar riyaaba ci xiifal leen maral leen di leen saxloo ci turu yàlla di leen beraloo nit ñi di leen wattandikoo lépp loo xam ne day yéexal doxub nit jëm ci yàlla mu boole nag xaqiqa boobu ak sharia ñaar gars yi def wala leen di képp ku aju ci man sant naa ko nga xam lu pas-pas yi nga xam ne mooy tawxiid yëpp xam lu ak tey sharia ay yëpp te di ko jëfee
ne warul naa leen ne danaa leen bindal ay taalif yoo xam ne di ngeen war a xam lépp war koo jaamoo yàlla dana ci nekk daal di tàmbali ci taalif téere yooyu yéen ñi tàmbali na ko taalif ci dundub Maam Mor Jaara ay taalif yoo xam ne li seen borom bindoon ci wesar la mu woy ko caa ko yokk mottali ko yokk ca la ca manqué woon léegi ci loolu di nit ku xam ne mooy kaamil mooy ndax man laa yëg sa umur maarifat yi noor a waree am boole xaqiqa ak sharia boole zaahir ak baatin jaarale ca jaam yi ñu daal di xam ne nag kon sëriñ bi dafa ñëw ngir teg biir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woon suñu borom dana yebal ci bopp bépp téeméeri at ci sama xeet yi sama gannaaw jaam boo xam ne day yeesal mbirum diine ji wala maa ngi daje ci ne Omar ibn Abdul Aziz mooy mu jaddidu téeméeru ñaareel bi ne bi ci tegu Limaamu Shaafi'i bi ci tegu am ay warante ci ñaari bi ci tegu am ay warante ci ñett nit bu juróomeel bi amul warante Limaamu Xasaali yi lañ ko teg njëkk ba ci suñu jamono bii Seexu Xadiim matale condition yooyu yëpp ak ñu jiw ka ko bi nga xamante ne demee noonu ba adduna ba teg seen bët ñoo wuti naan nit ñi te suñu borom xaroo lu mag la doomu soxna yi am lu leen toog lool bëgguñu ku leen gën ñu nëbbal ko seen xol dañ ko mbañee ah xam ngeen ni itam góori adduna yi ba Maamoor Anta Sali nelawee te ñu dem ci ko joxale te ba ñuy dem sëriñ bi bu ko joxee sax mu ne day dox ak tànkam ba àggee ba sëñ ay di naat ci yëpp ba muy jiitee ba noppi sax xut ba woolu ko mu xal dikk ba xal koo jóge ni ko maa ngi dégg nga wax ndax bañ a jéggi nit ñi ndax tegginam ba mu ko xamale ne ko dana bëgg bu ñu jógee fii ñu dem ci Lat Joor jaale ko ndax kii nelaw xaritam la woon soppeem la woon sëriñam la woon bu ko ñëwee ñu dénk la ko ndax nga taxaw fa nga xam ne fa la Cheikh Mor Anta Sali taxawoon féete ko fa ma tey ñu sant ko gërëm ko ci ko di wax lu rafet la dem jaare ji ko dinaa ko def waaye li ci ñaareel ñu def ñu laa di def maa ngi lay sant bu baax ni moo di yëkkati sama tànk yi di dox jëm ci góori adduna di ma ko def ba loolu amee mbooloo ma fa nekkoon dañ di séddali ko ñu naan waay kii dafa dof nee la ba kii dafa dof teraanga bi toll nii fekk ñu yëkkati ko teg ci sa loxo li nga xam ne ñëpp dañ ko bëggoon mënuñu ko am ñu la ko jox ngay bañ ñu xam ne ñoom yéen ñu daal rus nañu am nañu gerte ndax xale bii ñun ñëpp la rusloo ñun ñëpp la dagg ndax lii ñu yéetu ak di ko fonk defe ne dara la moom xeeb na ko te xamal nañu ne du dara mu tontu leen ci ñaari fas yow benn bi moo di xaar yéen yarkan Abu Abi Salaam tey nit ñi jox ay ko ci la màkk yi dañu joxe ci la ko tontu ñu ko ne irkan rek yéen ca jëngal jëm ci bunti buur yi mu tontu ko tontu loo xam ne boo jàngee xaalis yoo xam ne Abu Abi Salaam tey da nga xam ne lu daw yaram la te ku wéeru ci boromam moo ko wax te nii mu ko waxee na mu ko jëfee ko wax ndax ni mu ko jëfee lépp kenn mu ko wax te amul jotam beneen asi dañuy xaalis sa suñu ñu tar si am suñu batterie mooy ñu ko topp ñu ne ak kii bi dox la dégg ndax te am nga nii ku koy bàyyi gannaaw daal amul wax dañu la tontu xaalis sa suñu ñu sax ñu am suñu batterie nee ñu dox la ndax li ñu war ba di toog gis jëmee ko ci keneen ci duñu ñëw ci li ñu doon jëriñ kon loolu ne mbokkam yi ko jóge yeneen doomi soxla yi ah ceddo yi bokk na ci nit doon ak soreel ma ak ba tey ceddo yooyu bi nga xamee ne xare Samba Sadio ci xista bi ngeen xam xare nañ ko ba rey Ahmadou Cheikhou ñu daal def li nga xam ne aji xare bi ma tànn gan ku mu xareel maanaam léegi fab alal yooyu bi ñu fabee alal yooyu séddale ko ñaanoon ak Lat Joor di xare Lat Joor laaj yan ci ñi ko toppoon ci borom xam-xam ñu daan àtte ñu ne ko dagal na loolu nit bi nga xam ne am na kenn ci kàngami Lat Joor ku dem jébbalu bi ba mu jébbaloo Sëñ Tuubaa ne ko
lépp loo amoon te mu jógee xale Samba Sadio tàqalikoo ak moom bu dee ay jaam bàyyi leen ñu dem bu dee alal la génn sa loxo ñu daal di yëg ne loolu ab jam-jam la buñ leen jam yëg ne kon ñu àtte woon ne dagam nañ ñëpp dal na ci seen kaw ñu parce que yéenee teewal ngir waxtaan ak moom ci loolu waxtu ñu ko woowee di ñëw ñu ko woowee di ñëw waxtu ñu yónnee leetar mu tam di leetar waxtu ñu yónnee ndaw mu yónnee ndaw tontu leen ba ba ca mujj ki nga xam ne ndaw la ñu ñëw waxtaan ak moom mu ne ko ruus naa malaaka yi suñu borom yi di ma xool may dox jëm ci buur adduna te Muhammadu ibn Maslama sax nee na aalim maanaam borom xam-xam ci buntu boobu mu ngi demee weñ wu dal ci kaw ay cabinet bi nga xam ne ndaw loola indi na lettre boobu xaw bi di jàng baax ja daal di dal di ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un lan joon ne ko waaw xanaa ñu lay wax de waaw loolu lan la mu ne ko li kay doy na waar wax man mu daal nu mu demee mu ne ko moom daal li mu wax daal man jaaxle ndax nee na daal Momadou ku ñu wax Momadou Maslama daal nee na borom xam-xam daal bu ñëw ci buur daal mu mel ne weñ woowu daal ci yooyu lan génn waaye yow waxu la dara man kay la wax lu bon ni ndax yow la tuddee weñ wi man may loolu la noonu ko defee ndaje Makka ñu bokkoo gisaat ci loolu ñu ko leen ñu toog ba jëmmi jamono la door ci dëgëma ci dikkam sëriñ bi ci wëndeelu yooyu mu daan wëndeelu la door dal ñu ci dëkk bi mel ne bu mu nekk dal ko ko jege ñu dégg ko xam ne xaw bi ma jaxate kala ñu àndal xaritu maam war sa sëriñ la woon te it am na xamal na ko moom suñ tuba ay xaraf araf te téeri nañu man ànd ak xarfam fa moo laata koo xam ne benn xaraf rek sa kilifa mu dal di jóg ci jëmmam ne day ñu ji ma jaxate kala mais ànd ak la jeew ñu di tee fekk ñu toog mu ne lal mu ñu ko lalal mu bañ caa toog ci suuf ñu ne ko toogal ci lal bi mu bañ a toog ñu toogee mu am lu xam ne am lënt la ci xol yi mu bëgg koo leeral moo di ne buur bi dana defe ne dafa ñëw ngir moom bu dal ne rek alqaadi yow de yaa ma tax a jóg ma doon la ñuy ji ndax sama xaritu bàyyi ngoon bi ma déggee ñu ne ñëw nga ak suñu jaar ci wetu xam-xam am nañu dina muy ji ngir daal xamal la joon ne ko taxuloo maa jóg la joon ne ko waaw loolu kay man xam naa ko man xam naa taxuma laa jóg dal di ne ma jeexate kala yow ci dina bëgg nañ ko bu yàgg ngir xew-xew bu xewoon waaye nañ ko leeral tey ko wax nga dëgg occasion baa ngi nii nag waaw yow sëñ bi yow day man ba ñu jógee ci xare Samba Sadio lañ ko jëlee woon dañ koo xaraamal te ñun xamuñu foo ko teg sëñ bi daal ne xaw bi yow soo déggee kon ne rey jullit rekki ko xam na dagane mu ne ko li ko tax a dagan de moo di góor boobu ñu rey te mu doon jiital l'islam dafa woote woon ak yeneen mu ne ko nag waaw waaye ci l'islam ci seede yi l'islam nangu ana lan mooy sa tegtal ak sa seede ci ne woote woon na nubuwa maanaam ak yeneen mu ne ko waa Samba Sadio mu ne ko déet Samba Sadio ñoom waa Samba Sadio ñoom ñëpp ñu ci mbir mi dara dañoo jékki-jékki rek gis ay gàngoor bu jógee nii gis gàngoor bu jógee nii ñu ci xeex bi tàkk loolu lañ ci am xamuñu loolu xew mu ne ko waa Kajoor ak wax mu ne déet waa Kajoor mëtuñu seede ci moom ndax dañuy xeex ak moom sax moom mëtuñu seede mu ne pat la joor ne pat mu jaxate kala ne pat ba ñu xaw bi ne ko yow daal pour doon nan la jàngal léegi raw nga nu doon nan la wan yoon ñuy jaar jëm ci yàlla léegi dem na ci yàlla wàcc na kon daal mbir mi alhamdulilah daal waaw nekk ñu mbir mi toll noonu daal di ko dem détail yi nag ko gannaaw bi toog nañ ba mu yàgg mu maanaam daal jël ma jaxati kala li tubaab wax rek ci feere bëgg ko def ci xam nga sëñ moom ci ñàkkoon jot la ñàkkoon jot lool te di ko néew ay ndéetoo rek ci caaxaan ak yooyu benn bis mu romb ko mu téye bi ak sama waa ji ma yab léegi ci la ma jaxate kala defoon asiri boobu nga xam ne baati wala la ko daan daanoo li ma xamat baax da sëy bi abrat yi boobu nag araha silmata soxda dama boobu nag in kallamat fii bi tey silmatayn bila hasbin wa masjid badani annaha qadami maa ngi araan yi in laamastu ghaniyatan asraf shababi taqabbil aw yaqul yubna wala in laamasa wax dañ yóbbu laiban fa asfatu manaaji ya abi sunna wa kullu naahida tastabini talxaabuni bi ay fatin fatoni sawta kowuma di ko def ko daal comme jigéen jooju yoo xam ne da nga xaritoo ak moom gannaaw mu xeeb la
ba te moom ci ñàkk moo gën juróom-benn bi ñu ko tontu yaa abraham sabbaha qawli barhum hal lam tafut bi qawli innani minhum wax na ci banaan mata xadaani rabbul arshi aafiyatan zurnaaka yaa xilli faalam annani minhum inni azuruka ba'da al-iid musli'atan qul yaa habibi tu'da hadihi nahuma ila axiri loolu gannaaw bi jekk naa yàgg mu ne nga xam ne way yooyu mu doon woyante xaabul moos bu ko gën bàkkaar bu ko gën a màgg xamu ko maanaam ci moom ndax ne xasanaat la daal sayyi'aatul muqarrabiin bi diggante boobu xewee léegi foofu moom ak noonu moo fa sax benn bi ngir ragal koo ko waral ñaareel bi ngir xam ne dootu ñu doon dara ci kanamam ñetteel bi xam ne kii dafa dul noonu mu dindi ko dañu mën a fexe ba ànd ak moom féet wala ñu àdduna gannaaw soobu yoon ñu kaw bi xaw bu wàggati ko jàlloog Lat Joor buur bi ne ko waaw Lat Joor ko wax xaw bi ne ko loo xam ci kii mu ne ko fii daal li war wax laa ci xam nee ñu kat déeg jàng du tee la góob sa tool mu ne ko wax nga dëgg déeg jàng dañu du tee góob mu ne kon nag nan ko def ne jàng boobu rek nan ko fi jóg ndax lu yàgg ko daal ci tool xam naa ne ku ko daan da nga am jaloore yu mu am ci àdduna waaye kenn mënu koo daan te ku mu daan it dee ko jóg ba faaw lan koy bàyyi ñu gàttal bi ni xam naa ne dañ koy waxtaan ni ñu ko bëggee du ci xaj dañ ko bàyyi bu dee toog kon ñu dem ci yoonu géej gi bi nga xamee ne kon sëñ bi waa nguur adduna bi mere nañ ko doomu soxna yi am nañ xalaat boobu ci moom mbokkam ñu ko jege it am nañ xalaat bu jege noonu bu def nguurub nasaraan bi rek te mu leen ñëw yónni ndax xam nga ne ceddo yi bu ñu naree daal di wuti woye te ku ne wuti doon wuti leen bu ñu jógee Touba ndax taalibe yu bari am seeni soxna seeni mbokk soxna ñëw ñëw ñu mu doon kër gi bëgg a jaxasoo ñu ci adduna yi ñu jóge fa loolu taxoon ñu leen sënk Touba jóge Daaru Salaam loolu tax ak mu jóge Daaru Salaam demati Touba Jolof maanaam Mbacke Bari xam nga ne ko Mbacke Bari wàllu seen bopp am nañu ay xalaat mais fi mu toll foofu mu sënk point stratégique la boo xam ne te daana bindante doom ma baa jooju xeer mati xalaat ne point la boo xam ne daf koo tànn te ñu bari mën na fa xew te kenn du ko yëg te day fexe jaar buñ seetee rapport yu bare bare bari nga xam ne administrateur yi bu fi newoon ci jamono yooyu doon nañ ko nag ak chef yi nga xam ne kenn daf leen a faaleetul ndax topp yoonu murit yi wacc mu ne adduna xeet ne loolu nekk leen góor ne ak commandant ay ñëpp seen rapport ak seen tractation dañuy dikk xaar di ko xalaatal lu nekk di yebal ay agent secret ay ndaw yooyu yëpp ay détails la yoo xam ne dana gudd dem ëpp jamono bu ko mayee dem na ba àgg ci conseil privé bi war a daje ca Ndar daje ba war koo teewal war koo laaj ay laaj war a déglu tontam te fekk na booba ñu lal la ñu nar ba noppi bu ko fekk Mbacke Bari tey si ko jëli woon fekk na mu jógee fa ca Fajar bisu gaaw la woon nga di samedi di fukki fan ak juróom-ñett ci weer wi wax safara mu tegu ci tam xarit digg di atum jay sasin gàddaay gi am junni ak ñett téeméer ak fukk ak ñaar ak fukk ak ñett bi nga xamee ne ajjuma bi nga xam ne samedi ji lañ koy jël si seen di way xasbunallahu wa ni'mal wakiil asri gum tënk ci xasbunallahu wa ni'mal wakiil yu bari aju ci yoo xam ne daan ko waxtaan ci mbirum tasawuf buñ ca demee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñi ko ba ne ko imsi laa tax sa baar demal doo ragal jenn war bu mën a ay mu ne wa jaala al muxtaar sallallahu alayhi wa alihi wa man walaahu lahu xijaaban maani'an min ad-darar summa lahu qaala imsi laa tax sa darar noonu la ko waxee ca xasida ga hasbunallahu wa ni'mal wakiil bi nga xam ne ñu ngi dox te waxtu takkusaan ñu àgg jeewal lu ñu ko mel ni ko julli takkusaan jot ndox li sëñ bi daan def ndox mu jàpp dara nekku ci ndox ndax diggante foofu dafa ñàkkoon ndox ñu dagante benn lakkat boo xam ne mu ngi yenu mbuusi ndox déggul wax mun ñu waxtaan waxante moom ñu liyaar ko ba jox ko
ndabal sëñ bi mu sotti ko ba mu feesal ndox takk ko daal di dem kenn ci ñoom xamuñ ko xamuñ fu mu jóge xamuñ fu mu jëm mu jàpp julli takkusaan waa bi ñoom ñu nga jóge woon Louga am ñu àndal sonn nañu loolu moo tax ñu fanaan jeewal bi ñu fanaanee jeewal bi ci samedi bi ëllëg sa di ajjuma ñu xëy fa yenn ci kokki ñu yendoo kokki toog ba jant so ñu toog ba nit ñi reer ba julli gee guddi ñaar xam ngeen ne weer yi dana xaw a guddee sàq tuuti weer yi sàq bu weer yi sàq la ñuy jógee lu guddik altine ñu jógee kokki dañ ko bàyyi war fas wu xonq ñu tuddee aw nu laay dañ daan wooye fas am na ay niir yoo xam ne mu ngi romb weer yi di ko xaw a lëndëmal tuuti mu ngi wis ndox yu tëb parce que mu waroon raw di raw rawel bu metti fasu ñi nga xam ne ñoom la borom daal yónni ñu di ko jël ci buñ demee ba sonn di ko woo naan ko yërëmal sa bopp te yërëm mu dox ndànk mu ne leen waaw ana ko kilifa mu yónni muy taxawaal di ñuy xam talu ana luy mbiram ba dafay ñu ruus daal di wax ko jot ko Sëñ Tuubaa nee na jamono yi nga xam ne ñu dajam nañ ci tund jeewal fekk na booba jamono yi li ëppoon ci wirdam wala inna waliyallahu alladi nazzala kitaabahu wa yatawalla saalihiin bi nga xam ne nag lu tax nag jóge ko ci guddi googu jëm Louga ñu ngi way ñaari bayti ya Ahmadul Busiri radiyallahu anhu wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talquhu usbu fi ajaniha tajri naan wa annahu wa huwa fardun min jalalatihi fi askarin kayna talqaahu fi xashmi nga xamee ne dem nañu ba jub Louga kenn ci kilifa nit ku ñuul ñu àndoon ca mbooloo ko jël si woon taw ba jot ni ko sëriñ bi gànnaayul de jóge nañu woon ba de mu gees ko ni ko yàlla benn ma sa doyloo naa yàlla lu mu dogal ci jàmm benn jàmm bu ko war a dal te lu mu la la def benn jàmm nga tax mu dal la wax ko ca kaw loolu tax na benn accès lu gën parce que booba fajar jotagul góor gi daal di dellu si ba ne ko waaye man de sëñ bi am na lu ma jaaxal ndax la ma la waxoon ngir xol bu rafet ci yoon yi ci biir gànnaay yi ak lan ma tontu dafa dugg sama bopp ñu ne ko dama la bëgg a xamal ne wa ngeen jëf Allah bu turan frakaas la ko way yëpp da xaram fara day fa bëri ci ci bay xew ni day mu ne xam ne rek yàlla lu mu la nar a fankal benn jàmm nga tax mu dal la te lu mu la nar a teg kenn mënu ko teg loolu dong laa la tontu ko koy faram dal di sedd booba nag nee na li ëpp ci xew-xew bi nga xam ne moo waral bu ci li tax ñu jël ci ko noonu fas ko yéene exilé maanaam yóbbu ci tim réew commandant boobu nekkoon Louga te diggaale woon wetu Goro ak Borom Ndar bi nga xam ne moo amoon atte bi ci saaxir moo ko waral kooku ak bëjëm sëñ bi nettali na ko di ko ci xasida booba nag sëñ bi moom dal di am nag yaakaar yoo xam ne daf koy yaakaar ni yàlla dana ko defal moo di noonu yàlla yooyu génne ko réew mi ñu bëgg koo xam ne dana am jàpp nit mën faa jaamu yàlla te kenn ko fa fekk di ko yàqal booba ñoom ñu ngi fexe ñu ngi doon fexe rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci Makka ba yàlla naa ko yëngu bi ko ñu am nit ñi aw yàq suñu aw waxum juuba wala ko wala ko lawla xaru makirina bu ñu dajee di saxante seen i mbàttu ngir bëgg lu fank li ngay def rek bëgg laa tëj ci biir dootoo génn ba saw ba ngay dee yooyu ñu fuutu ko aw yàq suñu ko wala ñu ray la nokk ñu ci yow aw waxum ko wala ñu génn la réew mi yooyu yëpp du ci nekk muy ñetti pexe yi ñëpp du ci nekk fexe nañu ko Ndar ngir jëfee ko sëñ bi benn bu fexe bu ci nekk dañ ko njëkkee wax ñu am beneen tontu lu tax ñu ne buñ defee loolu du baax ñu ne buñ ko téyee Ndar bu bañatee dellu Kajoor wala Bawol kon nag waa Kajoor rek waa Bawol rek waa Jolof ñëpp ñëw seet si Ndar dellu kenn du xamante loolu moom du pexe ñu ne nañ koy ñu ne ñii loolu lu ñu gën a màgg kon dootul am njëriñ ci réew mi réew moom kon rayante fu nekk ba mën ñuy jeex
mën nañ ko génne yoon ñu ne ah xanaa loolu waaye buñ ko génnee da xam naa ne su sore lay war a doon bu dul loolu rek nit ñi daal di ko fi set daal di bàyyi li ñu doon def set ko fa mën nag seen ñetti pexe yooyu ñu doon pexe suñu borom wattal ñu ko bi ci yàlla bi ba dara du fekkee ko da ngay génn seet wala nga toog wala nga waaye doo ko mën a def taqaddum la benn xutwa benn jéego da ko mën a jéggi jëm ci yàlla tey ñëpp loolu de jàmm xëy dina jàpp ay xëy la ko gën a mën mu am yaakaar ci ne kon daañu ko suñu ràññee ñu bëgg solo mu daal di seetu moom xelal xalaatu ndax buñ la mënal ko dara wala duñ ko mënal dara xam naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam sañu woon ne ko te defoon na sañu woon na bokk nit ci Abdullah yéen wax ci te dem na bi nga xam ne itam kilifa tubaab ga ci jeewal bi ñu jullee tak saa ba ci yéen di wax ak moom mu du mooy jàng juróom fukki bismillah rahmaan rahim suñu borom sotti meram moom ak yéeneen di ñaaw ja sotti te ndox mu set ba mel ne taal boo xam ne dañ caa sotti ndox mu set mu def léegi ak bu ñii bi noonu bi nga xam ne ñoom bi yàlla dooleel la te jëy ko may ko ay pexe mu am yaakaar nag ci ñett ba mën a liggéey xam nga tam nag ñoom bi fan lay liggéey moom waaye loolu xalaatu ko li ko ittee rek mooy lee lu ko waral wakil bi mu wakil suñu borom tabaraka wa taala ndax bopp bi mu topp jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba jikkoo woo ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na التوكل حالي والاكتساب سنتي فمن ضعف عن حالي فلا يضعف عن سنتي وكيل في يàlla bay ko tombul yëpp mooy sama xaal man laa mele mooy sama jikko mooy sama man yi fag bi dañ dama yàlla sant mooy sama sunna képp ci mun na jël sama xaal na nga fexe ba jaar ci sama sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñ tubaab daf ko doon ci anam boobu doon na ko ci Ibrahima alayhi salaatu wasalaam Ibrahima bi nga xamee ne man bu Kanaan def na sàmm sotti sa mag ba mu def jëriñ sa kaw bu taal ko ba nga xam ne gannaaw ndox diggante ak asamaan daanaka mu def ko ci mbaq ñu wax kataatul sànni ko ca bu ñu demee ba gis safara yi Seydina Jibril say ñu ko dogale ko ne ko ndax mu seral safara yi mu ne ko suñu borom ne ko sànni wala yaa am ci yéen ju rafet rek mu ne ko damaa am ci yéen ju rafet rek mu ne kon bàyyi naa suñu borom mu ne ko ñaan ko bopp mu ne ko xam gi ma xam say mbir soxlawul ma di ko ñaan Ibrahima suñu borom dal di yaanaa di ko ni barkan wa salaamu ala Ibrahima kon wasiilu boobu Ibrahima wasiilu ci suñu borom tabaraka wa taala lépp Ahmadou Bamba wasiilu woon dina jëlee ci nasara waaye itam sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñ ci doole mu di fàggu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo digle fàggu dafa ma sa am benn sàmm bu ma ko womat jëlee na ñu ñëw di siyaare yonent bi maa ngi ko doon wax rek ba ci démb bi ñu dikkee ba ak ci bunt kër gi bàyyi ñu sa gëlëm nga digg am ku ne ko waaye doo yow sa gëlëm gi mu ne dénk naa ko yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénk ko sama doom yeewal sa gëlëm ba ñu dëgg sa nga dénk ko yàlla nag kon istisaabu sunna ci jéeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy fàggu ndax fàggu jëndi dara waaye dañu koo sant ndax suñu borom tabaraka wa taala dafa gis leen ci jàmm ñi ci aada ji mu doxal ci gën jàmm ñi aada yooyu mooy li waral li ñuy gis moo di boo xiisee boo nekkee suur boo maree boo naanee mandi bu ñu bëggee sa baat nga dee boo bëggee dugub da ngay bay tool boo bëggee am xaalis da ngay liggéey yooyu yëpp ay aada suñu doxal suñu borom doxale suñu diggante moom dong la waaye amul ci dara lu waral dara lii soo rek tax mu war ko waaye saxal ci boppam mënu la lakkee yàlla lakkee ndox mu ne man yàllaay man nit ki rek bu demee ba loolu bu doon lu mu xam rek ci xelam waaye muy lu dëgg ci xolam ba mënu la gëm leneen kooku moo àgg ci adamu moo koofu ma al wasaay bi ci la Abu Bakar Siddiq radiyallahu taala anhu toll woon ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu dajale woon duñu doomu aadama yëpp teg ko ci benn plateau balance fab gëmu Abu Bakar Siddiq teg ko ci benn plateau balance gëmu Abu Bakar wat seen gëm yëpp mooy adamu moo koofu ma al wasaay bi Ahmadu Bamba radiyallahu taala anhu dal di wax ci loolu noonu ba noppi nag sax ci sunna Yonent bi mooy sañ bi mu sañ ñu fàggu la te juróom fukki bismillah maa yooyu mu jàngaat ak xasida boobu gannaaw bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko imsi laa taxsab darar loolu yëpp bokk na ci fàggu te xasida ga wax xamit ci man yàq ci mu min ad darar min kulli shaytaan wa jinnin wa basar mooy bopp xasida ga nga xamee nag
Sëñ Tuuba julli na takkusaan xam ngeen ni nee naa du muy ak ci Louga fajar saxagul du toog Louga suñ koy Louga kànga bi njàng bi yëpp dabale si ko ñu ziar ko di wane seen naqar ak seen métit ci mbir mi ak ñàkk xam lan la ci yàlla lay dogal mu julli fi takkusaan ba noppi soog a dugg saxaar bu duggee saxaar ba muy wàcc ci Ndar jant baa ngi bëgg a te soogul ñu dem jaar kër Ahmad Kuraysi ba mu fa demee sala jullee timis booba nee naa weeru safara yi di toll ci ñaar fukki fan mu matal fa weer yi di tegu di Rabiul Awwal mu am ko fa Ndar muy ñeent ci guddi mu am ko ci Ndar gis ba mujj ca weer wa di alxames ca la fekk conseil privé bi daje ba saxal ne nañ ko génne réew mi nañ ko yóbbu Gabon foofu la ay détails ci xew-xew yu bari di kër gi waaye du leen di jëriñ am na sax ñu dem ba posé question ndax njëkk ñu ko yóbbu ba Amérique wala déet ñu sukkandikoo ba wax ko ak tegtal ya yëpp ay détails la yoo xam ne duñu ko jaar li nga xam ne moom la ñu gën a gëm ñun moo di ba mu jógee Ndar rek Ndakaaru la jubal waxee nañu taarix bi nga xam ne mooy bisu alxames boobule di guddi ajjuma mu jóge ko Ndar bi ma àgg Dakar itam jant buy waaj a solo waaye fekk na mu nekk ci koor mu woor mu àggee bi nga xamee ne tàmbali na bëgg a dog la borom Ndar yóbbal ndaw ñu woo ci ko bu dikkee lañ ko dugal ci néeg boobee ngeen dugal xam nga xool ci néeg ba yëpp sax yàgg ngeen koo dégg ñu di ko nekk bi mu di guddi ajjuma boobule ba mu xëyee dugg ci samedi la waa ko jëm ca gaal mu ñaareelu samedi ba mu génne woon Mbàkke Baari ak samedi bii ca weeru safar ak samedi bii ci Rabiul Awwal Rabiul Saani nga xam ne mooy fan bi njëkk ci Rabiul Saani mu dugg ca gaal ba nga xam ne dugg na ca la moo ko war a yóbbu dëkk ba nga xam ne ca lañ ko jëmoon boobu bi nekkee ca waas ba te gaal bi te déggul duñu ne fa ay bayit yu bari xew-xew yu bari am na fa ci murit yi bari ñu ko ñëw di ko ziyaara di naka ci wax na ko ci way dafa ne ci tamit Cheikh Ibra Fall naqarum fa am wa jaaw fi sultil mas'uuli yuriduhu ayatan mamquuli am naqar lu ñu ca am ba ñu dello kon bi naa wajaahu fi kulli mas'uuli yuriduhu ay fatan mamhuun lañu Cheikh Ibra Fall dégg ci benn kilifa bokk ci réew mi ci nit islam koo xam ne itam dikkoon na fa fekk ko su mu nekk ci gaal bi ñu ko xamal ne am na kilifa nasaraan bu fi ñëw boo xam ne jaxasoo bu la waa réew mi nit la ko yàqoogul yàqu ñi fi nekk ba jaxasoo waa réew mi seen i bu jàng seen i rambaaj ak seen i jaxase loolu nekk bu ci moom boo bindoon rek jox ko daan la delloo si seetaat tëndëg nee na kooku dañu ko wax loolu mu xam ne ci anamug laa biir la ko wax ba mu fab xalima tàmbali bind ci këyit ba mu ko defee rabbu larbaa bi daal di waxanteeg moom atribu xaajataka ak atrafoo xaajataka ila maxluqin mislika ndax da ngay bind sa aajo di ko jëlee ci mbindeef moo xam dañ ko bind rek ne yow ba ci mu mën yàlla nee na foofu mu mel ne dënnu bu dal ci kawam mu dal ci xom fa lam bindoon waaye di insisté mu ne ko laa sabila ila zalika booba la jógee foofu xam ngeen ne ñu asmaaw ahli badri keroog bu mu yor ko fi la sàmmale di ko way man ko àggale Ndar bu mu fa daataan jóge te booba la xam le itam di tàmbee way ak ñu la woo nit ci Ndar ñii ay naaj Amadou Ndiaye Maladou la ne ko nga mokkal way bu njëkk yi wax ko ay secret ci biir ak yi booba la xam le it ne ahli badri ànd na ñoom moom ci tukki bi booba la xam le it ne dana jël ci soobee Yàlla day liggéeyal Mustafa alayhi salaatu wa salaam rek
borom gaal ga bisu samedi boobu nga dal di jóge la xam nga ni foofu ay wuute am na ci ndax am na ñu ne fanaan na ñaari guddi ci Ndakaaru seen néeg boobu am nañu ko bind am nañu bind te ñaar ñooñu nga xam ne ba ñett kenn ku ci nekk bind ci kenn ku ci nekk nee nga fekk nga waxtaanu Sëñ Tuuba ay yoon te wax yu bari yoo wax yaa ngi ko nangoo ci jëriñam li nga xam ne nag nangoo am ci jëriñam mën nañ caa wuute bi nga xam ne dugg na ca gaal ga ba gaal ga jekk ay détails yu bari xew na ci ñan ñi daan ko nettalee nii ñi nettalee ko nii ñii nangu nañ ko ñii nangu ne yeneen la waaye li xam nga ne daal moom boppam nee na ba mu xamee ne Gabon lañ koy jëmee benn saalum bu dugg ca gaal ga ñaan loo ko te ne ko dama bëgg nga dénk ma xamal ko ne ko dama dégg rek ñu ne jaarale fii mooy ci foofu ko naa kii la ñuy jëmale la Gabon ci la xam ne Gabon lañ ko jëmale. ñana sax na ci Gabon ab diir boo xam ne yàggu fa am na juróomi at nag ci Mayumba nee na foofa la mujjee mel na jant bi nee na foofa taarif na fa taarif yoo xam ne xel mosu koo xalaat kenn mosu ko foofa la xutba géej ga waxanteeg moom ñu jëlee ko fa yóbbu ko ci beneen dund boo xam ne am na fa ñetti at xam nga ne juróom-ñetti at li manqué ay weer la am ci àll bi dama génn ci am na fii nee na ca dund boobu nga xam ne ca lañ ko yóbbu bañ ko jëlee Mayumba la benn xale lu tubaab boo xam ne nasaraan la boj ci jeex joo xam ne day merax dikk ba tiñ ko fi ñuy jëndee xaj ci jeex bi wëndeel ko ko ndax yow yaa Ahmadu Bamba mu ne ko waaw mu ne ko wattuma sama maam ko aayoon ci kuy naan wàllu la te man nit ko aayu ci kon wàllu la war nga maa wattu bu dal ne bëri joxañ ko xalima dana ko wattuma du ma ñetta maam daan lay tey doota maam bi mu ko joxañee xalima ga su mborom mu wat ci cib wa mu tiit dal di daw mel ne baa boobu daw ci àll bi ñu tuubaa ne ba tey ci dun boobu dañu toog mu yàgg ñu dégg ñu ne kilifa bu mag boo xam ne nasaraan la dana ñëw ci réew mi ñu di ko xaroo ca réew ma di bale mbedd yi di defar yëpp kilifa ga ba mu accès dafa daal di njëkk a jubal ci moom ba mu accès ci moom fekk kooku ëmboon ñu la waaye tubaab la ba mu accès ba jóg te ñu di xool xolam xam ne ku ko yéene ñuule te xolam lu baax ci nekk mu jóg ba bëgg koo jox loxo bu mu tàllalee loxoom kaddu suñu borom tabaraka wa taala mel ne dëgg bu dal xamal ko ne ko yaa ayyuhallazina amanu innamal mushrikuuna najasun nee na sama xel dal di wéer ma boo xam ne tere na taxaw fee taxaw di xalaat ba toogaat benn sama mbir muy xalaat ba mu yàgg mu woo benn waay wax ak moom ba dem waaye bi ci ma tubaab bi nee na jikkul ngir bokkul ci ñi nga xam ne ñoo lay fanal ak dina fitnaal wala dina ci warante fii moom ko la yéene lu baax la dafa déggoon rek ñu ne yaa ngi fii ñu ñëw fii di la seet di la nuyu fii ndax am na benn bu la xam lool xaritam la moo ko xamaloon ne yaa ngi fi moo taxoon mu ñëw waaye nag ñëwul ngir bëgg di la def dara wala mu bokk ñi nga xam dañ lay yéene lu bon mu ne ko li ma def defuma ko ngir jot na daf may def lu bon wala dafa maa mënal dara dama ko def rek te xamul lu tax nee na bi xamee ne kooku dem na waxtu ko mu toog ba mu yàgg mu daal di xam ne itam mu am ndigalal maslaa waa joojule du ngir ragal ko wala ngir dara waaye xam na ne suñu borom ko sant nee na fekk na boobu mu ngi amoon benn saabu boo xam ne bong bu neex a neex moo ci nekk mu yen ko ak atuwaay dem joxe ko tubaab ba kontaan ci lool nee na am nag dañ ko jigee benn jum boo xam ne buñ ko fa yóbbee benn tabax bu mel ne magasin benn hangar bu lëndëm moo fa nekk ay soldats cay nekk ñu boole ko soldats yi seen pomme seen tàngara si seen musique yi seen saagante yi seen xolo bi seen sobe ci lépp ngir fitnaal ko ak naqaral ko rek ak ngir tàngal xolam mu seet ne soldats yi yëpp kenn ku ci nekk ñaari malaayika ñoo taxaw ci sa mbagg yi kii bind sa bakkaar kii bind sa yiw te malaaka yooyu dara laalu leen ci li ñuy def dara yàqal leen ci li ñuy def dara wàññi leen ci li ñuy def moom mu dal di xam ne moom itam naka malaayika yi loolu la dara lañ ko mënul a wàññi dara waruñu ko mën a naqara waruñu ko mën a def dara ba ñu jógee foofu ñu toog ba mu yàgg benn bés lu ñu def rek xeet ko lu ñu ko def ci naqaral xeet ko benn bés soldat yi génn
gis xool jaww ji gis mbooloo mu weex tàll war ay fas yu weex tàll yooyu jeex yoo xam ne bu ci nekk mat na ñetti xasab ñu dikk ba diggante asamaan ak suuf dikk ba jub bokk yéen ñi taxaw foofu tiital soldat ci tiit lool seen tuuti tiit ba jaaxle bi nga xamee ne toog nañ ba gisatuñu ñooñu le soldat ci seen kilifa woo leen xamal ne ni leen lii la gis day kenn ku njëkk a génn ci sa lamiñ wala nga wax ko daañu la sàkkal pexe kenn waxu ko bu ne bi ñu toogee ba am ay fan nee na kilifa ga woo ko di ko lambati ci loolu ne ko yow daal defe naa ne am nga mbooloo moo denc moo xam ne bis bu xew-xew bu mag ànd amoon suñu diggante daañu la dimbali nee na mën na bëgg ko ne ko xam naa ci loolu dara nee na mën na bëgg ko ne ko aw ñooñu ñan lañu nit lañu wala jinne di ko réerantal fekk na booba ahlu badrin la moo tax mu ne lii qaada ahlu badrin usuda man zaxzaha wasiya wal xasuda moo tax mu ne yastar lil muna daal di wari man qaada li ma xaaba an kulli wari mooy yaquudu li xaytu akunu llahu tafsira la ilaha illa allahu mu ne fii ba tey ci dun boobu am na ñoo xam ne Ndakaar lañ ko teg moom lañ ko nettalee ba saxal mbedd moo xam ne ñooñu ci la jaaroon waaye am na ñoo xam ne li ñu bind léegi te dun boobu lañu ko boole woon ak yëg ko nga xam ne dañ koy yafal ba nga xam ne du jàlloog nit ba mu dikkee ba jub ko ñoom ñëpp ñu taxaw di seetaan defe ne tey diine bisam du nag ñu dikkee ba jub ko bëri na mel na lu naaw romb ko jàll ñoom ñëpp ñu waaru ndekete nag yi moom loo sam dafa damm naka noonu lañ ko bàyyi woon ci béréb boo xam ne yàgg dañ fa yàgg tax na béréb bi sàkk ko ba nga xam ne bëgg koo gis waaye nit yàlla dara woon koo sàkk loolu la rek suñu borom baal ko daf ko cee nattu daal di fekk loo xam ne mat na fukki junni ñanantaan yu gën a soxal sotti ko ñëpp di ko mat bi mu xoolee boppam xool xolam xam ne man day sama bakkan ma yóbbee lii moo di béréb bii ma sàkk rek suñu borom daal di koy nattoo jàmm ñooñu di ko mat daj ko kap waaye xaram nag moom mu yëkkati loxoom faxas dara wala mu wokk dara wala mu tafar ñu benn wala mu def dara ba nga xamee ne toog na ba nga xam ne ak tuuba ma delloon ci yàlla wér na wér boo xam ne bii àgg na ci dayo bu jéggi dayo nga daal di way xasida bi nga xam ne moom la tuubee dellu ci yàlla ci la waxee ne nasaxtu bi sukri si kaatan fala askulahu durri fa durri afala nasax naa maanaam wëlbati naa wuutale naa tawat bi ma tawatoon wuutale naa ko sant sa borom du ma tawat nit mbindee du ma tawat ci dara lenn li ma yàlla teg yàlla itam dàq na sama lor ba sama lor suuf na li jant bi suuxee li jant bi sooyee moom la wéetal ba ne namrun ka misliru xaalin juuli fi imamin yul xaalehu lmaru lam yahmum bi idraari nee na ba tey li nga xamee ne daani baax yi ñu nga xam ne toujours dañuy nattu seen bopp di seet seenu bopp yi ci yàlla fu mu toll ndax bu ñu toogee jox seen bopp yàlla jox seen lépp yàlla bu ñu gees lu ñu jëm ci yàlla mën naa am seen xalaat ne ndax bu ma nangam daloon su ma wat ci lu bii du tax ma geesu bon bon ñi nga xam ne noonu la Iblis defoon ak Ayuba yonent yàlla bi alayhi salaatu wasalaam ndax bi nga xam ne Iblis gis na te bokk Ayuba ci asamaan yi juróom-ñaar fu ne malaayika yi di ko tagg ñu bind ko fu nekk mu dem ne suñu borom ci kañaanam ni Iblis moomu doomu aadama dëpp yi dañ ko ne ci jóotal ci aadama mu ne suñu borom man bu yéemuma Ayuba mu ne ko ndax lan mu ne ko Ayuba bi dafa am alal yëgul métti du ñàkk yaramam dafa wér amul ñu tawat kenn di ko naqari kooku kay mu dëkk ci jaamu yàlla bañ a jeexu dara mën naa nekk waaye bala ma ko woon a mën a xam mu tawat wala mu ñàkk suñu borom ne ko